alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana wa habibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin awnaka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy njëkk a nuyoo yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar di ko jëmale bépp julit rawatina bépp taalibe te cay jiital sunu yaakaar tey ak ëllëg di ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Sidil Muxtaar di ñaan suñ borom yàggal ko fi may ko ak wér ba mu yéene lépp loo xamee ne naal na ko liggéeyal Serigne Touba te ànd koog moom di ziyaare suñu Serigne Cheikh Khady di ziyaare suñu kilifa yi fi toog di suñuy waajur di suñuy mag di suñuy xarit di suñuy mbokku taalibe di leen ndokkeel ci bis bi nga xamee ne moom lan jublu si muy nisfu Shaaban di bis bi nga xamee ne ñëpp xam na ne ci la maam Thierno Ibrahima Faty daje woon ak boroom Daarul Muxti ginnaaw bi mu ko bàyyee yoon wi bàyyee ko njaboot gi dénk ko lépp loo xamee ne bàyyi woon na ko fi ba muy fii jóge di liggéeyali boroomam te bis bi itam mooy bis bi nga xamee ne moom lan taxwilul qibla maanaam ci leen soppi jublu gi jullit ñi daan jublu baytul maqdis yóbbu ko ci kaaba gi ci bis bi ci nisfu Shaaban ci leen ko defe kon duñ guddal dañuy ndokkeel rek almuhaadir du suñ xarit sëriñ Ahmad sëñ bi nag fi mu déparé ci waxtaan wi mooy cheikh wax seede bi nga xamee ne Serigne Touba moo ko seedeel Cheikh Ibrahima Faty mu ne Cheikh Ibrahima Faty lam yuxaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi loolu day wane ne Cheikh Ibrahima Faty lépp loo xamee ne Serigne Touba namoon na ko ci moom bëggoon na ko ci moom Cheikh Ibrahima Faty daf koo melawoo daf koo jikkowoo looloo tax mu am taggu Serigne Touba mooy ki nga xamee ne lépp lu nekk ci moom Serigne Touba moo ko ci def ni ko Serigne Moussa Ka waxe loolu nag mën nañ koo de loolu li ko waral mooy Cheikh Ibrahima Faty dafa Serigne Touba daf ko tarbiya mutakaamila maanaam dëgg-dëggi tarbiya la ko tarbiya ndax ku ne xam ne ne nit nekkul làmbuwut aw yaram kese waaye nit dafa bari loo xamee ne maanaam takwinul insaan dafa am loo xamee ne yaram la am loo xamee ne am xel la am loo xamee ne ruux la buñ ko yar duna war a bàyyi xel ci loolu lépp dëgg-dëgg yar mooy ñi yar xelam ci xamal ko ci jàngal ko waaye yar ruuxam ci toqi ko ci jaamu yàlla waaye yar jëmmam ci tàggat ko waaye yar ko ijtimaayan maanaam ba mën a jaxasoog nit ñi waaye yar ko itam askariyan def ko nit koo xamee ne nit ku ñeme lay doon ni ko Cheikh Ahmad waxe sëñ Ibrahima Faty ku dëgëroon la koo xam ne daawut yox-yoxe loolu moo waral Serigne Touba bi ko tubaab yi woowee borom daaru la yabal kon ku amoonu fit la kon te loolu moo nekkoon liggéey bi jiitu ci liggéeyu yonent yi alayhi salaatu wassalaam ak ñi nga xamee ne ñoo wutu woon yonent yi alayhi salaatu wassalaam mooy defar nit former doomu aadama tabax doomu aadama ba mu nekk nit koo xamee ne ku yéwén lay doon ci boppam waaye itam ku amal njariñ
société bi muy dund lay doon. moo tax suñu boroom di wax ci alquran ne laqad manna allahu ala almuminina id baatha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab walxikma wa in kaanu min qabl la fi dalalin mubin. suñ boroom day wax ne bokk na ci xéewal yi ma xéewale jullit ñi mooy yónni gi ma yónni ci ñoom ab yonent. mission ba jiitu nag mooy mu di leen jàngal di leen xamal yuallimuhumul kitaaba waaye di leen yar di leen tazkiya alquran tazkiya la koy tudde waaye bu demee ci xadiis al ihsaan lañ koy tudde mooy nga fóot nit ki seetal ko ci bépp jikko boo xamee ne suñ boroom gërëmu ko waaye def ci xol bi bépp jikko boo xamee ne suñ boroom daf ko gërëm. kon Cheikh Ibrahima Faty martaba boobee mu yore jël gëm jël ci Serigne Touba tarbiya bu mat boo xamee ne dafa bàyyi xel lépp lu nga xamee ne dafa daje ci nit ki bàyyi xel xelam bàyyi xel ruuxam bàyyi xel yaramam waaye bàyyi xel siyaasiyan wa ijtimaayan wa askariyan maanaam defar ko ba nga xamee ne dana mën a dund ci mujtama bi nekk insaan faal maanaam tarbiya bi nga xamee ne nangu na ko jël na ko ci Serigne Touba mu koy defaat ci nit ñi. tarbiya al mutakaamila maanaam tarbiya dëgg-dëggi tarbiya bu mat boo xamee ne day bàyyi xel doomu aadama ci léppam la ca jiitu mooy xamal ko jàngal ko. moo tax suñu boroom wax ne faalam annahu laa ilaha illa hu wastaghfir li dambik. bi muy wax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko digal lim ko njëkk a digal laata mu koy digal mu jaamu yàlla daf koo digal mu xam suñu boroom mu sàkk koo xam ba pare soog di jaamu yàlla. ndax xam-xam moo lay wan yoon wi ngay jaar xam-xam kon dafa munta ñàkk ci àdduna munta ñàkk ci alaaxira ndax bu fekkee ci mbirum diine la diine suñu borom balaa muy nangu jaamu yàlla doomu aadama ñaar da ciy daje mooy jaamu yàlla bi war naa dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jaamu yàlla bi nit ki daf ko war a def te jëmmi yàlla dong tax ñaar yooyu fu mu dajewut ci jaamu yàlla suñ borom di nangu jaamu yàlla loolu la ñuy tudde al amalu saalix xalaqal insaana li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amalan al amalu saalix ñaar yooyu da ciy daje suñ borom di ko soog di nangu loolu nag xam-xam moo la koy xamal. bu fekkee ci wàllu àdduna la itam dëkk yi nga xamee ne ñooy nekk ñooy jiitu ci dëkk yi dëkk bu la ëpp xam-xam moo la jiitu ndax ku amut xam-xam dañ koy wommat suñu boroom dafa wax ne afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma maanaam ku amut xam-xam suñu boroom daf lay nuróole ak ku gumba xam nga gumba moom mënut a yóbbu boppam fenn moo tax dëkk bu la gën a développé dëkk bu la gën a am isdihaar mooy dëkk bu la jiitu ci xam-xam kon bu ñuy defar nit ki buñ koy former buñ koy tabax xam-xam lan war a jiital te bañ ko yemale ci xam-xamu diine rek waaye lépp loo xamee ne dana la jariñ ci àdduna wala mu jariñ la ci àllaaxira xam-xam bu baax la ndax ku ne xam ne ne àdduna ak àllaaxira kenn mënu leen a tàqale moo tax suñu borom di ñu wax naan
rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana bi muy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko booy ñaan na nga ñaan suñ borom may la teraanga ju sax ci àllaaxira waaye may la teraanga ju sax ci àdduna kon xam-xam yëmul rekk ci xam-xamu diine waaye xam-xamu àdduna itam xam-xam bu lay jariñ rek doon ko war a sàkk ndax ci àdduna la ñuy liggéeyale àllaaxira waaye xam-xam bi mu war a jiital nag mooy xam-xamu ilmul aqida maanaam pas-pas bi pas-pas moom lañ war a jiital pas-pas moo nuy jàngal ni nga xamee ne noonu lañ war a jàppe suñu boroom ni nga xamee ne noonu lañ war a dégge suñu boroom ay melo suñu boroom ak ni nga xamee ne noonu lañ war a jàppe àdduna te am na ay question yoo xamee ne pas-pasu aqida rek moo ñu ko mën a firil moo ñu ko mën a tontul maanaam nit ki fan la bàyyi ko nit ki fan mooy ak mu jëm nit ki lan mooy mission ci àdduna ak nit ki li tax suñ borom sàkk ko loolu xam-xamu aqida rek moo la koy mën a wax kon xam-xam boobu moom lañ war a jiital moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu qaalahu daymaani wa xayruha min baadi daa wa dayni al mutafaqihin bi gayri mayni wa baada di almadkurati al alaatu ani ala alxasabi yaa hudaatu kon xam-xamu pas-pas moom lañ war a jiital ci xam-xam bi ci xam-xam yépp buñ paree ni ko sëriñ bi waxee teg ca xam-xamu diine yi ak xam-xam àdduna ginnaaw bi tabaxee nit ki ci xam-xam ba pare danoo war a tabax ruuxam ci jaamu yàlla ci toq ko ci jaamu yàlla ndax loolu mooy dundal sunu ruux waaye te buñ delluwaatee ci taarixul islaam danan fekk ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu nekkee màkk yépp nga xam ne am na fa fukki at ak ñett la nekkoon liggéeyam lépp mooy yar nit ñi ci xam-xam yar nit ñi ci pas-pas ak yar leen ci ay jikko yu rafet ak lépp loo xamee ne imaan dana ko làmboo ndax ku ne xam ne ne gëm suñ borom bu muy wax gëm lay wane gëm mooy jikkoy nit ki ak i jëfam moo tax muy wax naan qad aflaxal muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashiuuna walladina hum an illaxwi mucriduuna walladina hum li zakaati faaciluuna walladina hum li furujihim xaafiduuna kon nit ki lay firndeel ne pas-pasam wér na mooy mu làmboo jikkoy rafet waaye tegu ci as-siraat al-mustaqim maanaam li nga xamee ne suñ boroom digal na ko mu nekk ci waaye lépp loo xamee ne suñ boroom tere na ko du ca jaar kon ñun buñ bëggee kon ñun maanaam buñ bëggee
buñ bëggee waajal doomu aadama buñ ko bëggee former buñ ko bëggee yar dañ koy waajal ci àdduna waaye waajal ko ci alaaxira ndax àdduna ak alaaxira niñ ko waxee dara mënta dem bàyyi moroom ji te Cheikh Ibrahima Faty doy na ca misaal doy na ci misaal ci liggéeyal àdduna waaye doy na misaal ci liggéeyal alaaxira ndax lépp loo xamee ne Serigne Touba daan na ko soxla lépp loo xamee ne Serigne Touba soxla woon na ko moom la ko daan laaj ni ko Serigne Axma waxee Serigne Abdou Khoudous wax na ko ne ci yow la ñaar masa daje maanaam Serigne Touba bind la lettre ne la dund bi dafa manqué waaye tubaab yi itam di la laaj ndimbal kon ñu xam ne borom Daarul Muxti dafa nekkoon nit koo xamee ne al insaan al kaamil dafa daje ci borom Daarul Muxti maanaam Serigne Touba daf koo formation bu mat boo xamee ne day bàyyi xel àdduna bàyyi xel alaaxira itam ci loolu rek lan mën a muccee ndax suñu borom dafa wax ne wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr maanaam dafa giñ ci alquran ne doomu aadama dana nekk ci ak perte waaye seetee ca ñaar mooy ñi nga xamee ne ñoo gëm suñu borom waaye di jëf lu baax waaye yemuñu ca di woote ci yoonu yàlla maanaam jëf yu baax yeni def dañ ci yar nit ñi di ci toqi nit ñi di ci tàggat nit ñi borom Daarul Muxti ci loolu la nekkoon kon xam naa duñu guddal ndax li sëriñ Axma li fi matoon a wax lépp wax na ko waaye ñi xam ne daal buñ bëggee jiitu suñuy maas dañuy delluwaat ci yar nit ñi delluwaat ci jàngal leen yar leen ci xam-xam yar leen ci ak jaamu yàlla ndax borom Daarul Muxti li mu amoon ci sëriñ bi ak seede yi mu amoon ci sëñ bi ak wàccuwaay yi mu amoon ci sëñ bi loolu lépp la ko waral mooy daje gu yooyu daje woon ci borom Daarul Muxti kon ñu ngi leen di jéggulu di sant sëriñ Axma li fi matoon a wax lépp wax na ko di ñaan suñ borom may ñu fekkee jataay yi ay at yu baree bari te lépp loo xamee ne namm nañ ko ci suñ borom defal ñu ko ci daje cee ngërëmul Sëriñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen sargal ci bis bi ñu dëgmal di rafetlu jataay bu xam-xam bi di féliciter Serigne Axma ci waxtaan wu aw yoon yi nga xam ne génn na ko fi ci xam-xam ak ci taarix jotaay bi nag xat na te fekk na sax dañoo xaw a guddee waaye mun ñoo gànt liñ ñu laaj ne bëgg sant rek daayira bi bëgg sant mbokk yi fi teew yépp dale ko ci waa kër borom Daaru Muxti njabootu sëñ Modou Awa Balla ba ci sëñ Xalit ñépp teew nañ fi ak mbokk Tuubaa yi waa kër sëñ Abdul Ahad waa kër sëñ Sohaybu ñépp ñoom ñépp teew nañ fii ci conférence bi kon nag duñ ci mën a sori maanaam kàddu cant rek lañ ci doon mën a rotal di rafetluwaat nag jataay bi yàlla ñu ñaan yàlla may ñu teew kay at ya naa dafa guddi ñi ña xaw nañoo sax asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi ni'matihi tatimu salihat walhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah
والقائل في محكم تنزيله والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم ثم الصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أجمعين. mbokk yi tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi ñaanal sëriñ Cheikh gannaaw bi ñu ziyaara Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifatul aam li taaifatul muridiyya, sunu borom yàggal ko fi. noo ngi ziyaara bu baax a baax Mawlana sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke di ñaan sunu borom yàggal taxawaayam lool. di ci turu daairatu ahfaad Cheikh Ibrahima Fati, muy mbooloo mi nga xam ne moo làmboo ñi nga xam ne ñoo satoo ci Cheikh Ibrahima Fati, maa ngi leen di nuyu bu lislaam te muy asalaamaaleykum. di leen masawu coono ci toogaay bu yàgg bi, di leen sant bu baax a baax di rafetlu jataay bi ci nii mu tëdde. kàddu yi nag xam naa du gudd, kàddu yi cant ak ngërëm rek lay nekk ak ab yóbbante boo xam ne Baye Cheikh Khady yónnee na ko mbooloo mi ngir ñu jariñoo ko. ñoo ngi fàttali ne waxtaan wi xam ngeen ne muassasatu Al Wafa bi huquqil iman moo ko daan taxawee naka jekk, taxawaayam doon taxawaay bu ràññu ko lool. waaye ngir yaatal at mi ñu lëkkaloo wala sax ñu jël lépp teg ko ci loxoy daairatu ahfaad Cheikh Ibrahima Fati ngir ñu amal waxtaan wi. loolu doon liggéey bu am solo, muy liggéey boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. ndax gannaaw bi nga xamee ne xalaatu taxawal mbooloo mi judd na boobaak léegi mën na ñetti at, bareen ji ci jàppale Al Wafa ñu amal waxtaan wi nga xam ne sëñ Ahmad moom la doon waxtaan, ñu di ko gërëm bu baax a baax di ko sant ci kàddu yu rafet yi. waxtaan wi jotal na lool ak mbokk yi nga xam ne tofal nañ ci gannaawam. li nga xam ne mooy kàddu yu cant yi mooy ñi ngi sant mbokk yépp, ndax wax dëgg yàlla kër yi borom Daaru Muxti yépp ak lépp lu aju ci kër borom daaru tey teew nañu. mën nañu wax ne njabootu Cheikh Mahamad Awa Balla ba ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Khalid, góor ak jigéen ñëpp teew nañ. gis nañ teewaay bi ñu rafete, ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. di sant itam waa Daaru Muxti yépp, gis nañ jataay bi ni mu rafete. ku teewul jàpp nañ ne ngànt moo la teree teew, waaye sa yéene egsi na. kon ñoom ñoo woote du jar ñu leen di tudd. am na sunuy mbokk yoo xam ne jóge nañ ba Touba, ñoom i tamit ñu nag ñoo ma bokk yëf yi, waaye xëy na mënees na ci rek ràññee waa kër Serigne Cheikh Say moom Serigne Souhaïbou ci njiital Serigne Moustapha ak i rakkam teew nañ fi. Serigne Abdou Aziz Touré moom i tamit yónnee na fi ab délégation. ñoo ngi rafetlu bu baax a baax jataay bi, di leen sant bu baax. ñoom yàgg nañoo bokk ñun ak yàgg nañoo bokk Daaru Muxti jataay yu mel nii. naka noonu waa kër Serigne Khalil moom Serigne Fallou ñoom itam teew, ñoom tamit ñu nag ñoo ma bokk bis bi. ñi ngi sant maanaam daal ñëpp ñi nga xam ne teew nañ. gis jagleel ak cant ñi nga xam ne tamit ñooy diggante rajo yi ak télévision yi nekk diggante Touba ak fii ci seen taxawaay bu rafet. gis nañ bu baax a baax liggéey bi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal. bu loolu weesoo li nga xam ne mooy yóbbante bi ñu demee di ziare Baye Cheikh Khady, am na baat boo xam ne benn baat rek la wax boo xam ne mënees na koo yóbbaale ñun ñëpp jariñoo ko ci suñu dund. ndax dafa fàttali bi nga xamee ne Cheikh Abdoul Ahad ñëw na ci borom Daaru Muxti te
doon ko am lu mu koy tàggu mu téye ko ñett fan bi nga ko yeewi daf na ko benn baat ak laa lay dénk mooy na ngeen am jom. nga xam ne jom yóbbante boobu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax képp koo xam ne bëggoo ku la yàpp képp koo xam ne bëggoo ku la raw ci lu baax képp koo xam ne bëggoo sax bu ëllëgee bu ñëpp duggee ci jannatul firdawsil a'la nga dugg fa baat boobu di jom da nga ko bàyyi xel ndax ku am jom da nga nangoo liggéey da nga nangoo jaamu yàlla doo nangu ko la yëpp doo nangu ko yëpp say mbokk kon baat boobu nga xam ne moo di jom nañ ko bàyyi xel ndax ci ni ko bàyyi seex wax nañ ne bi nga xamee ne Sëriñ Abdou Lahad ñëw na fi te borom daaru teew ko ay fan wax nañ ne bi mu ko woowee di ko yeewi def na ko kër gi lépp a ngi fi te lépp sa bàyyi moo ko fi def waaye nag bu ma la si jox dara li ma lay dénk daal mooy bu ngeen demee na ngeen am jom te loolu baat boobu ku gis ni Cheikh Abdou Lahad ku gis dundam gis li mu réalisé ci ak xilaafam da nga xam ne baat boobu jeexital la ci moom kon ñun itam nañ fexe ba baat boobu ñu bàyyi ko xel mooy nañ am jom ci nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla bañ a nangu ku ñu gën a gore surtout ñun ñi nga xam ne dañ ñuy tudd képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd borom Daaru Muxti war ngaa làmboo jom jooju war naa feeñ ci say wax war naa feeñ ci say jëf war naa feeñ ci sa jëflanteeg say moroom doomu aadama lépp loo xam ne jikko ju sew la wala jikko joo xam ne su borom gërëmu ko sa jom war naa tax nga sib ko waaye lépp loo xam ne jikko ju màgg la lépp loo xam ne day tax nga mën a bokk ci rijaalullaahi nga làmboo ko te def ko muy ndénkaan loo xam ne foo toll da nga koy bàyyi xel loolu moo nekkoon li nga xam ne Baye Cheikh jox nañ ko muy ab yóbbal boo xam ne ñépp mën nañ cee jariñoo ndax ci la nit ñi di rawante muy baat boobu di jom su ko defee li ñuy tëje rek ndax jotaay bi yàgg na te toogaay bi metti na mooy di fàttali ne mbooloo mi nga xam ne sosu na dara taxu koo sos lu dul daanaka mooy baat boobu suñ maam Cheikh Khady wax rek moo di am jom ndax li ñu namm mooy bu ñu booloo doon benn say doon booloo liggéeyal borom Daaru Muxti mi nga xam ne tey ku déglu waxtaan wi nga xam ne sëñ Ahmad leeral na ko ci ñetti tomb yi nga xam ne moo tënk waxtaan wi mooy ki nga xam ne moo def seere si muy ash-shahid muy Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xam ne ci moom lañ doon def seere si muy al-mashhudu lahu muy maam Cerno Birahim ak ash-shahada ci boppam muy seere si nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba def loolu wane ne jom jooju nga xam ne borom daaru mi ngi ko doon dénkaane moo nekkoon ci moom ndax ki seere du ni ko tubaab di waxee du n'importe qui ndax Serigne Touba ku ne xam ne laa yantiqu anil hawa bu fekkente ne def ne seere su toll noonu nga xam ne day mel ne baatu shahada bu ñu ko jëlee ci arab li muy tekki mooy ab certificat wala attestation boo xam ne dañ lay wax ne li nga fi doon wut am nga ko. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu yi lot naa lool ci yëkkati ko rawatina bu fekkente ne yóbbalu Baye Cheikh Khady da cee bokk loolu tuuti naa lool ci di ko yëkkati maa ngi jégalu bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh